Assalamualaikum sama guys mo tv hostel technology en wolof nuy na len ziar len di len jajeuf bu baax baax di la wax rek bi de c'est la première fois yaagi doki tomber sur scène bi ñi ngi lay inviter nga abonné da nga bass club de notification bi ndax ngay man di recevoir ay yeneeni vidéo te xamni ding fi jot yeneeni vidéo yu am am solo lu jëm ci walu technology tay nak dañuy ñëwaatay aussi benen astuce si ñuy yor tekno suba buñ xolé ñom saaru anosi ak zeyi dafa lay ni sonal lu bëre bëre bo xolé ñin jëkkon nañ ci def vidéo deux vidéos sama naane def nañ ko ci ay méthode yu xamantene si ne dañuy dindé anosi tay nak dañuy ñëwaat di leen wonaat tweet ba tay rek benen assist ci tekno yi nak ngay fexé ba bolaké anosi saaru zeyi ni suba ñor tekno daan xam li may wax anosi ni suba daf lay ni drans lu bari bari te day bari ci tekno yi mana ci tekno yi rek les kay gis anosi da ci bari te daf leni sonal lu bari bari def nañ ci deux vidéo sax pour won ay méthode yu xamantene ci na des kay dindé ya tamit yakarna aman nañ ci benen méthode bu xamantene ci na tamit bu ci efficace la nak ngay fexé bu boléké wala ba masqué jaru jey anosi yor tekno mom yakarna li may wax daan ko xam bu baax ba les jaru jey daf leni drans lu bari bari te ñu bari def ñuy contacté tamit dinu wax nak ngay def ba dindi anosi wala bobole ke anosoy ndax defal nañ ci deux méthodes yu xamantene ci dañ koy dindi mais par exemple bu application bi programme bi tamit day dem bam yag mu andi wat ko muy programme techno bi mais tamit ragal na ne astuce bi ñu leen ci waji tax ñu leen ci waji wan tamit bu ci efficace la ko defé yaakar na dina la mëna bole kel zey yi ngi nek ni di leen ko wat ni quoi pour lor nak sa facile quoi bo ñé sa téléphone ni nga dugg ci money bi ni da ngay daati gis 3 train tomb ni à droite 3 points nga cliquer ci bo ci cliquer daf lay andil fi bu la nexé désactiver fi tamit amna benen option tamit bu la nek manam so money bi ni ni bu la nexé nga désactiver le money programme bi mini programme manam nga désactiver money bi boko désactiver ni da ngay daati gis na money bi day daati reey machallah ni bu la nexé timit nga ñëw fi nga activer le money bo défé activer le money timit da ngay daati gis ni zey yi day daati ñëwaat way ya nga gis ni zey yi day daati ñëwaat mais batay taxagul mu deñ manam bo désactiver le mini manam gis nga boko désactiver day ñëw mais gis nga boko activer ni batay zey yi day ñëw légi nga désactiver ko batay zey day ñew légui nak pour zey batay tamit fofu rek ngay ñëwaat da ngay ñëw ci 3 tomb ni à droite nga ñëw masquer le centre voilà bi heur boko masquer nak moy bo ci sou masque bobu bo ci duggé bo ben ze wala ben annonce doto ko gisseti yaaka na bi tamit bu ci efficace la bu la neexati bin nga andi waat ko boko andi waaté da ngay daati gis né day daati ñëw mais bu fekkantene ne yow dang ka masqué ben annonce isa yoy dot ci ñëwati voilà gisé doto ci gisati ben ze ay application rek mo mais tamit boko offriré len ci tamit da ngay daati remarque ne gisan na ze yi day daati waccat di commencé ñëw mais yow fekkantene ne da fa lay drase rek ñëw fi nga quelques 3 points yoy ñëw masqué gis nga très facile quoi astuce bu simple la voilà yeen yor tekno zey mo xamna solo la le prof voilà j'espère que na gay astuce bi lerna di waxna rek bi les la première fois comme d'habitude ni ngay inviter nga abonné tagu bas club notification bi ta nga xamna ding fi jot yeneeni astuce ay vidéo yu jëm ci walu technology ay vidéo tutoriel yu am am jariñ di la wax ngay bas club notification bi ak di partager nak ngeen di man di jot sun ay yeneeni vidéo di len di dajé à la prochaine vidéo inshallah.